bi mu ci waxataaneeg mbokkam mu baax mi di sëñ Amadou Makhtar ci la ma woolu ni ma nañ ko def ajjuma ji jëkk wala ñu def ko ajjuma ji mujj ginnaaw gi mu xool ko ni ma nañ ko def ci ajjuma ji nga xam ni mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre maanaam bu ñu màggalee Daaru Xudoos bu fekkee ni weer wi kaamil na bu fekkee ni dafa kaamil le 19 lay doon bu kaamilul di le 18 te mënuñoo nekk Daaru Xudoos di màggal goo xam ne dafa bokk ci calendrier yoon wi ba ñu tuddee ko màggal gu ndaw gi kon mënuñu faa jóge fanaan fa wëlbatiku ñuy ubbi jumaay Masalikul Jinaan ndax nee na jumaa ji ubbi tegi dama bëgg feek téeméeri at yi ci kanam képp ku ko yàlla fekkeloo nga koy fàttaliku ni téeméeri at ca ginnaaw de am na xew-xew bu rëy boo xam ni diggante bi xew-xew melatul ni moom nee na bëgguma mu tudd sax ubbi teg jumaa dama bëgg mu tudd kendal Serigne Touba nga xam ni moom nee na mooy ñëwal boppam ak mbokkam yi mu bokkal Serigne Touba ak seex si ak taalibe yi ñuy kendal Serigne Touba ba ubbi jumaa ji wëlbati ko di ko kendalaat rek ba fa mu mën a yem mu ni kon mënu la nekk ci benn bés nee na it mënu la nekk ci ñaari bés mu ni kon nañ ko dàq ubbite gi ba ci àjjuma ja ca tegu muy le 27 septembre bu ko defee moom ci jëmmi boppam bu jógee ca màggalu Daaru Xudoos ga rek dinañu baaxee bés bi nga xam ni day ñëw bés bi nga xam ni day ñëw fii ci Ndakaaru nekk feek ñun ba ñu ubbi suñu jumaa nekk feek ñun rek ba war a dem dallu ji ñaanal ñu ñun ñu wéy ci liggéey bi bu ko defee ñu mën a ubbi benn partie bi nga xam ni mooy jumaa ji boo leen paree di ngeen dugg ci jumaa ji gis ngeen ni mu mel dese nañu ñetti weer loo leen fi gis rek ay kocc-koccal la yoo xam ne yi balaa booba bu neexee yàlla dinañ ñu dimbali boobu boobaa dara loo ci defeti dootul am waaye barab bi dafa am ay naal yu bari ndaxte am na fële ca pàkk ba ngeen di jàkkaarloon ci ginnaaw dañ ci naal institut islamique de recherche Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ne institut la boo xam ne léppay nekk ci biir day am salle de conférence boo xam ne bu toll noonu amul fii boo xam ne ñetti junniy place dina ko def ak juróomi téeméer dina am tamit musée boo xam ni musée Cheikh Ahmadou Bamba la nga xam ni jeexale ci sëriñ bi yëpp dinañ ko fi def na mu mel fële ca Turquie nga xam ne boo demee ca mosquée bu la di nga fa fekk jeexati li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaaseem ay yéreem ay léppam nga xam ni maanaam jeexati sëriñ bi bari na bari boo xam ni sëriñ bi daf ko bëgg a def musée boo xam ni ba yowmal xiyaam ñëpp dinañ xam ne lii yëfi sëriñ bi la woon naam am na fële ca Daaru Xudoos naam am na ca Njaareem waaye dañ koy def mu nekk conservation boo xam ne bii conservation bu yàgg lay doon mu nekk musée boo xam ni ay jeexatalu sëriñ bi lañ ciy def ay mbindam ak lépp loo xam ni rek day mandargaal sëriñ bi wala daa bokkoon ci li nga xam ne ay jëfandiku kaayam la woon bu institut boobu passé tamit am na ay salle yoo xam ne yi dañ fay jàngale diine di fa jàngale tasawuf di fa jàngale xam-xamu lislaam bi nga xam ne yi dañ ko war a jàng ndaxte fànn xam-xam bu nekk sëriñ bi bind na ci ku ne xam na ni xam-xam bu jullit di wut rek sëriñ Touba bind na ci bind yoo xam ne yi mën nañ ci di ci jàngale ba yowmal xiyaam du jeex yooyu nag ñu def ko fii mu nekk institut boo xam ne institut bu rëy lay doon dina am ay amphithéâtre am ay salles yoo xam ne dañ fay jàngale am ay musée am lépp fii nga xam ne tamit mooy pàkk bi mu jàkkaar lool dañ fiy def maanaam fi la ñuy def wanag yi waaye dañ fiy def morgue bu rëy boo xam ne bii bépp jullit rawatina bépp taalibe boo xam ne dafay jóge war a dem Touba te dëkke Ndakaaru ak li ko wër ñu la fiy waajale nga xam ni day doon barab boo xam ni barab bu mucc ayib lay doon ci ay waaj nga xam ni lépp a fay am dina am fu nit ñi dajaloo dina am foo xam ne fi lañ leen di waajale dina am foo xam ne fii sax ku fi ñëw te jubloo bu ñu ci yow ñu mën la faa denc ba mën a jublu ci yow pour mën laa yóbbu Touba loolu lépp ay waajtaay la ëtt bee ca kanam it dañ koo war a dër te ku xam ni lu mel nii ku ko def war na am administration parce que lu mel nii nga def ko mu jar ay milliards yu dul jeex war nga am service d'entretien et de maintenance boo xam ne bii
li fi nekk yëpp dañuy am ay employés yoo xam ne ñoo koy saytu ñooy saytu barab bi bu lampe brûlé ñoo koy defar bu fekkee ni fil dagg na bu fekkee ni caniveau war jar na ak di defar daal ba nga xam ni barab bi ku fi ñëw lu mu yàgg-yàgg ci kanam it di nga xam ni bii barab bi ñoo ngi koy toppatoo am nay tapis am na fu ñu ko war a def ay micro am na fu ñu ko war a def loolu lépp ay waajukaay la yoo xam ni liggéey bi du jeex sëriñ bi bërki démb bi may jox ndigalu ubbi gi jël na misaal ci jumaay Touba jël na misaal tamit ci jumaay Medina li ma jumaa ji biñ ko waree ubbi yàgg na ndax jumaay Medina bi ko yonent bi di sanc ay bant la woon ak i xob ba tey jii gis nga te mooy sangu jumaa yi nekk ci àddina bi kon jumaa ji ubbi ko jot na loolu moo tax mu ni kon nañu ko ubbi le 27 bi le 27 non le 27 septembre lañ koy ubbi waaye nag xumb yi mi ngi tàmbalee ca dimanche ya mu nekk le 22 ajjuma ja mooy le 20 le 21 samedi le 22 di dimanche ja dama xamul dimanche ja la wala altine waaye sëriñ bi dinañu baaxe kañ lay ñëw bu ñëwee ñu teeru ko indi dama bëgg teeru bi nag buñ fi jógee conférence de presse bi ab yëgle waale rek lay doon waaye dinañ commencé defar ay commission def comité scientifique boo xam ne mooy saytu ne naka la ñu war a demee ca bés yooyu ak commission yi nga xam ne ñun ñi ñëpp dañ ciy nekk ak képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal Serigne Touba moo xam ni dinañ ko def di leen ci woo ku ci nekk ñu ñëw man caa bindu man caa bokk ca liggéey ba teeru boobu nag ñu bëgg a teeru Serigne bi dama bëgg mu mel ni teeru ba ñu teeru woon Cheikh Abdou Lahad bi ko fi Alaaji Njuga Kebe di def ngan nga xam ni jam ñaajo lañ koy teeroo waa jam ñaajo waa banlieue baax ñëw Tëngéej bu jógee Tëngéej waa Tëngéej dégg ngeen loolu ñu ànd ak moom waa Pikine dégg ngeen loolu ñu ànd ci ba muy jógee Yaraax ba muy jaar Parcelles Assainies ba muy ñëw ci kër Sëñ Touba gi wala ba muy ñëw ci jumaa ji mu nekk loo xam ne ba yomal xiyaam dinañ ko fàttaliku ndaxte Serigne Touba li mu daj fii ci Ndakaaru kenn mësu ko fee daj war na fee am nag ay mandarga yoo xam ni kenn amu ko fi te ku xool lii ci ginnaaw xam ne lii mu fi am kenn amu ko fi kon suñu sëriñ bii nga xam ni moom la yàlla jaarale ci moom ñu nag sëriñ bee ànd ñun ñii rek liggéey ba mu toll nii kon war nañoo sant sëriñ bi bu wax war nañu sant yàlla mi ñu ci boole ndaxte lii xaalisu sëriñ bi rek a ci dem xaalisu sëriñ bi rek ak taalibe yi amul benn gouvernement demuñu arab yi demuñu ci dëkku naar yi demuñu ci dëkku wolof yi demuñu ci kenn dërëm ñaari dërëm fukki dërëm xaalisu sëriñ bi rek a tabax moo lay won ni ndamul sëriñ Touba la ñi yor kees yi ñoo ngi nii toog ñetti téeméeri kees la ak fukk ak ñett ma teg ko ci loxol sëñ Mbay Njaay mu jox leen ko semaine bu ne ñu dem dajji kees jox leen reçu indi dugal ci compte bi sëriñ bi semaine bu ne mu woo ma jox ma dara ñu tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamad Lamine Bara yal na yàlla yokk ngëneel ak leer ci moom moo ñëwoon ci pàkk bii teg xeer wu jëkk bi yëkkati koppar yu bari jox ma ni ma tàmbaleel yàlla def mu toog tuuti dem ca maamam Cheikh Sidil Mokhtar jàmbaar ji ñëw wuutu ko nga xam ni boolewul dara ki wax te jëf ji rëy lool jox ma milliards yu bare moo ma daan soññ sax di ma laaj ndax am nga facture bu ma daan jox kenn du ko yëg man moom yàlla Cheikh Ndiaye te lu mu la jox lu mu gën a tuuti 500 millions ba keroog ba muy fii jóg ma ko mujjee gis ak ba muy dem matul fukki fan ak juróom mu di ko yóbbu ba fi mu nekk ba fi mu egsi Cheikh Mouhamadul Mountakha ku nekk xam na ni bërki démb rek la ko wuutu daanaka lim ma fi jox jege na ñaari milliards ba tey ci suba moo ci mujj waaye moom liggéey bi loo gis dañu woote boo gis am na jàppal diw bi ko Serigne Saliou ne càpp liggéey bi ñu def ko ca suñu pàkk bu njëkk bële moom la defoon jëwriñ bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëwee ñëw teg première xeer bi moom la def jëwriñ bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëwee di ko seet si pàkk bi moom la def jëwriñ ba tey muy Serigne Touba kon liggéey bi mosu koo génn fenn ñoo ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool mu wér lool boole ko ak rakkam ju baax ji muy Cheikh Mouhamadoul Bachir mu nekk le maître d'ouvrage délégué ma nekk seen taalibe nekk seen surga
di leen demal seeni yónnent ak toogal leen fi di leen xool lu jub ak lu jub waaye lépp ñoom la